mo moytu magal nga tene do mag magal nga tene do mag gis nga bo mo moytu yalla xamne ni wallahi yow mom dina la noso yow bo moytu mom na la yapp yow mom ba nga ñew ci kër gi mom man xarmi comme xarmu jassine rek tene do am dom xarmu goor bo xalat ci aduna bu mako bolé mom croiser la ñom ñaar mën nako tepp mom mu japp bolé nak ak mom waye planique bimu def xamou bon planique ko xar la def wa xar ni planique bimu def planique bu bon la planique bu bon nga planique ba xamna ni mañam la lay mujj bolé rek mu ñam la ndax xana boba di nga japp mala bolé ak mañam ba mu ñam la di nga japp jurom ñet ya ci kër gi nga déné yow dal mom gisuma nga macc fi mad lingom dakhar macco fi dara macco fi len lek nga fi nekké ñaari kilo ngone nga dan dundé légui yaangi ci juroom ñetti kilo ngone ñaari kilo repass juroom ñetti kilo repass barki yulinti yalla muhammad tabaski ren bu la fi fekke bu deewen fekkat la fi luma la wax bu ko gem yow na yapo tek la ci fourné xamna di nga fay fourné bi way baxna ti ken ken ko don dom ram ak xar bi dom ram jim don to la la deg na len mañam da nga bëgg mañam ci xali mañam da len mu ben wa wi ma lama doon wax concerné wu man la concerné te man la engagé xar yi samay xar lañu xar mi da fe yag juroom ñetti at xar mi mën ta fexé ba am doom xar mi ni ngui koy gisé ni da fa jassine bolé nako toro fal mu tebu ko amul mo bolé ko bay goor mu tebu ko amul mo bolé ko pap cheikh mu tebu ko amul xar mi mëno wax ba mu japp fo mo bolé ko yow nak nga tebu xar mi fo nga tebu da la do Non, Sampai